à la fin ma tàmbali ak sport lay tàmbalee ak magazine bi wala journal bi di stade lii la xëyee wax ñu ne Sadio Mané bokk na ci 10 jours yi nga xamante ni ñoo gën a mag ci àdduna bi nekk ku ñu ràññatle wala ku ñu ràññee ci fan yi ci at yi ci 2019 bi surtout dikk na également stade ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe tuddee ko divorce consommé diggante Aliou Cissé ak directeur technique bi di Mayacine Mar ñu wax ne Mayacine Mar kii di Augustin Senghor dafa mel ni da ko xaw a oyofal wala xaw a nasaxal noonu lañ ko tuddee wax fragilisé ci tubaab ñu dem ci beneen bi nga xamante ni mooy record dikk na ci mbiru Sadio Mané également wax ne mu ngi nii mën naa leen ko won wax également à sa une ne mu ngi nekk au 5e rang ci top player mondial yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi kii di Abdoulaye Diallo wax nañu Turquie bale mu dem 7 buts la encaissé en 3 matchs début am baaxul dikk nañ également ci Zos bi nga xamante ni dafa ñëwaat ci parcours am wax ay li ko ci neex li ko ci naqari wax souvenirs yi nga xamante ni neexu ko ci et cetera Paris Saint-Germain Strasbourg samedi bi ci la Neymar wala dellu si sous haute tension sunu làmb également mu ngi nii sunu làmb dikk na ci làmb ji wax ne Modou Lo Boy Niang Tapha Tine Balla Gaye Gris Bordeaux Lac de Guiers dina nekk ñetti choc yoo xamante ni dina am promoteur boo xam ne mën na ci taxaw Modou Lo Boy Niang nee nañu pour parler yi démarré na pour benn promoteur bu bees waxtaan bi démarré na tàmbali na Tapha Tine d'accord na Balla Gaye 2 tam d'accord na ñu ne Fass validé na Gris Bordeaux Lac de Guiers ñu dem ci information bi topp ci yeneen journaux yi ak 24 heures 24 heures dikk na ci li nga xamante ni mooy mbiru ndox mi SDE fële ca Mbàkke wax ne dafa am ay jafe-jafe analyse ndox moomu am na lu mu wane lu ragallu lu tiitlu SDE am na solution bi wax nañu jafe-jafe judiciaire bu ci am boo xam ne lancé nañ ko muy bal ba dikk nañu également ci préfet bi interdit rassemblement bu gaañu bëggoon def foofu sa Mbàkke ajjuma ji wax ne xalif général lu Baay Faal yi mu ngi araftu chef de l'opposition Abdoul Mbaye mu ngi jiiñ tuuma kii di Macky Sall ci maanaam mbiru naxaate ci mbir moomu dikk nañ 24 heures dikk na également ci mbiru Jeanne d'Arc wax ne xale yi dañ reprendre alxamis bi Dakar Time moom dikk ak ñun ci li nga xamante ni mooy mbiru courant bi wax ne Senelec signé na benn contrat ak benn société turque bu tudd Powership ñu wax ne war na agsi en octobre ki ko signé di Pape Demba Bitèye directeur général du Senelec loolu mooy li nekk à la une pour mën a régler problème courant bi définitivement mandat am fële ca IPRES ba mu jeexee depuis 2016 kii di Mamadou Racine Sy nee nañu dafay bañ a bàyyi place bi ak kii di Mody Guiro loolu mooy Dakar Time ñu dem ci enquête dikk na ci mbiru voile bi ñu doon coow fan yi ci Sainte Jeanne d'Arc wax ne est-ce que Sainte Jeanne d'Arc wala boog bu Sainte Jeanne d'Arc ak Mariama Niass amoon dëgg tey ginnaaw biñ ne fële ca Mariama Niass mbiru port voile bi du nekkul lu ñuy forcer kenn waaye jàngum alxuraan ak arab lu obligatoire la foofu loi d'orientation école nationale bi nga xam ne tamit moo yombal éducation religieuse optionnelle enquête wax na ko dikk ak professeur Ndiogou Sarr mi ne mën nañu dund ci communauté mën nañu am communauté scolaire boo xamante ni religion yëpp mën nañu ànd jàmm rek di ci am loolu mooy li gën a fës ci enquête ñu dem ci direct info wax na ne am na réponse bu salé bu diis bu saf-sap boo xamante ni Abdoulaye Banguer adressé na ko ki nga xamante ni mooy Karim Meïssa Wade wante plutôt Mayoro Faye plutôt donc loolu la direct info wax ne kii di Abdoulaye Banguer dafa dal ci kawam bu baax a baax dal ci kawam dal ci Karim Wade mais surtout ci moom di ko fàttali bis bi ñu toogee fële ca kër Amar Sarr ci guddi muy yekk Karim Wade lu mel ni xeme moom Mayoro Faye loolu waxi Abdoulaye Banguer la mi wax ne que daal ci kaw ki nga xamante ni mooy Mayoro Faye pôle de communication présidence dikkaat na ci mbiru avion bi indi ci ay leeral mooy li gën a fës ci direct info critique
bii di journal bi nga xamante ni bu bees la tam ñu découvrir ko moom dikk na ci mbiru réseaux sociaux yi wax ne daal réseaux sociaux yi dafa mel ni lu jaxase dëkk bi Facebook Snapchat ak Twitter nekk ay mbir yu yéeme ci loolu kii di critique dikk également ci Touba ñu wax ne Touba mu ngi dox pour ñu bàyyi Adama Gaye ñu wax ne mooy médiation dernière chance boo xamante ni moo mujj professeur Iba Der Thiam nee nañu d'accord na pour xoolaat mbir yi ci liggéey boobu mu doon def ci histoire du Sénégal ginnaaw bi mu nangoo njuumteem kii di président Mbagnick Diop fële ca assise économique annuelle u MEDES yi wax na ne franc CFA dafa nekk monnaie bu menacé maanaam monnaie boo xamante ni mu ngi ci danger évidence dikk na ci Ansoumana Danfa bu mag authentique mi wax ne immunité parlementaire bu Ousmane Sonko dañ ko war a relever loolu Ansoumana Danfa wax ci l'évidence bu ñu tëbee l'évidence ñu dem ci enquête dikk na ci mbiru Karim Wade mi wax ne nekkul woon Kigali ginnaaw bi ko Mamadou Thierno Talla waxee waa laas ñëwaat nañ ci mbir mi gën ci indi ay leeral wante surtout gën a dal ci kaw Karim Meïssa Wade pour ñoom confirmer seen information à la une de l'AS également Macky Sall bi ñu wax ne daal moo jublu ci mbiru ndox mi nekk koo xamante ni moo ko nar a pomper les échos dikk na ci mbiru transparence bi am ci industrie extractive yi wax ne budget bi doyul décaissement yi dafa yéex salaire yi dafa nekk en retard ñu ne budget bi mu ngi toll ci at 120 millions moom la ñu consacré ci budget boobu nga xamante ni moo jëm ci wàllu transparence industrie extractive yi benn sénégalais fële ca États-Unis bu tudd Almami Babali moom depuis 31 ans dafa utiliser identité wu benn américain boo xamante ni dafa génn àdduna gañe ci nag xaalis bu bëree ñu wax ne usurpation d'identité boobu dina ko coûter 55 ans de prison fële ca États-Unis bon compte de Macky Sall libération moo nekk noonu à la une wax ne mobilisation de recettes situation de trésorerie déficit budgétaire ak yëpp Macky Sall ay comptam baax nañu libération ko wax source a ñëwaat ci mbiru Sainte Jeanne d'Arc wax ne lépp mu ngi dépendre ci voile bi nga xamante ni moom la école bi nar a confectionné foofu la coow li nekk source a dikk na également ci cadeau bi ñu wax ne daal boo moytuwul dafa ànd ak posen maanaam nomination Aminata Mbengue Ndiaye fële ci HCCT loolu la source a fësal ginnaaw bi mu dikkee ci Habib Beye bi ñuy wax ne mu ngi tàmbali carrière entraîneur am fële ci AS Poissy gouverneur u Tamba wax na criminels yi ni leen soit yéen la wala ñun Le Soleil dikk na ci audit technique ouvrage d'assainissement yi fële ca conseil des ministres lañ ko xamal ci bi amoon démb conseil des ministres bi ñu yaakaar ne dina am ay décisions fortes loolu Le Soleil fësal Le Soleil dikk na également ci désaccord dikk na également ci appui espagnol bi nga xamante ni de 85 milliards de francs CFA ci benn coopération Sainte Jeanne d'Arc xale yi daañu reprendre seen i cours Le Quotidien moom ñëw ci désaccord dialogue bi nga xamante ni moo am diggante pouvoir ak opposition wax ne non aligné yi ñoom ànd nañ ci suffrage universel Vox Populi wax na ne Macky Sall dafa meroon démb ci conseil des ministres bi instruire na kii di Serigne Mbaye Thiam ci mbiru inondation yi naka noonu Mamadou Talla ci gestion par rapport ak Jeanne d'Arc mel na ni daal ku leen xaw a mere loolu la Vox fësal L'Observateur à sa une L'Observateur ñëw na moom ci maître Augustin Senghor bi nga xamante ni dafa def bilan wu tout ce qui s'est passé ci Coupe d'Afrique bi wax ne am na benn plainte boo xamante ni fédération sénégalaise dina ko lancer adressé Sainte Jeanne d'Arc ak élèves voilés yi ay parents dikk nañu ci jafe-jafe yi seen doom yi am kenn ci kii moom ci ñoom wax ne doomam bu am 10 ans moom dafa bañ école bi complètement Adama Gaye Malick Sall ay relation yoo xamante ni 40 ans la daanaka relation ya nasax na kii di Cuuc Diop wax na également ci L'Observateur ne moom pare na lépp pour kii di Didier Eduardo ñu condamné ko Tribune la ñuy tëjee Tribune dikk na ci bombe boobu nga xamante ni wala bombe yooyu moom la ñuy wax ne état bi moom lay entretenir mu concerné collecteur de Hann sunu gan Ibrahima Bala defe naa amoon nañ ko bërki démb
mën nañ ko am ci ay simili ci li ñu desee ñu déglu ko ci loo xamante ni laaj nañ ko mu jëm ci wàllu migrants yi fële sa Europe jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy presse sénégalaise ak africaine jëm également ci li nga xamante ni moo concerné voile boobu fële nga xamante ni ñu ngi ko fa doon coow en France di ko coowaat fii ci Sénégal Ibrahima Ba bi nekk agence France Presse agence France Presse nekk également France 24 ñu déglu ko. waaw Pa Assane jërëjëf si sa question bi je crois que question bu jar a laaj la je crois que pour port du voile dund nañ ko fii France nga xam ne amoon na ay temps ñuy naan pays laïque mais pays laïque il faudra comprendre ce qui veut dire laïque ak laïcité fu mu jógee laïcité pourquoi ñu wax laïcité ak ñan ñoo indi laïcité parce que boo xoolee fii tubaab yi fi njëkkoon nekk tubaab yu gënoon am doole donc dañ doon xeex religion yu bëri dañ doon xeex religion musulmane di xeex catéchisme si boppam parce que amoon na ay temps catéchisme fii tamit amoon na doole bu baax a baax donc voilà ñoom pour am pouvoir boobu il fallait ñu xeex donc religion yooyu ñaari religion yooyu ak yeneen religion yi nga xam ne amoon nekkoon nañ fii te ñuy religion yi nga xam ne dañuy dominer donc am na ay nit yi nga xam ne bëgguñu gis loolu donc ñooñu nag c'est des nit yi nga xam ne dañoo particulier moom maanaam ñoo bokk ci même secte bi rek moom ñoom ñooy en général góor yi ngeen di wax en général ñaari tuur yi ak góor yi nga xam ne mooy borom sakkoos yi comme ñu leen di wooyee fii donc dañu am seen jaaru association en fait bu ñu am donc bëgguma tuur bëgguma tooñ kenn et donc en général ñoom la te ñu bëri ñu am doole lañu fii ci monde bi léegi ñoom ñooy gérer monde bi c'est comme mafia en fait ñoom xam nga ni léegi fu mu toll nii adduna bi yëpp mafia bi mooy gérer monde bi loolu kenn waxatu ko donc voilà genre yooyu nag ñoo imposer seen life ba proposer affaire laïcité donc ba ne France c'est un pays laïque Sénégal tamit c'est un pays laïque c'est vrai que bon laïcité boobu ñuy wax laïcité boobu la ñuy wax ñun ak laïcité bu am Sénégal je crois que ça fait deux vraie laïcité peut-être sûrement que moo nekk Sénégal du ñaari religion yëpp si biir réew mi am na ay catholiques am na ay musulmans donc ba léegi je crois que loolu c'est à encourager sax ba léegi c'est à encourager waxtaan daal moo war a am seen diggante rek pays bu mel ni Sénégal xam naa ni mentalité yi ak mentalité européenne bokkul parce que ñun lu ñu xam mooy population yi dañoo jegeyante ñun ñëpp ay mbokk lañ donc bu ñu waxtaanee xëy na dinañ juboo chef religieux yi nekk fële wax catholique yi wax musulman yi wax ñu dem gis institut bi mais bu ñu waxtaanee ak groupe institut bi xam naa dinañ ne lii ak lii moo fi suñu réalité donc il faut ngeen dimbali ñu wala bokk wa ilaa ministre ba nga xam ne moom moo tënk affaire moom mooy gérer affaire institution d'enseignement yi ministre boobu le ministre de l'enseignement moom tamit mun na indi coppiteem maanaam mu dem gis leen jéem a trouver terrain d'entente wax ak institut bi wax leen lii ak lii mooy suñu norme ñun Sénégal ay pays laïcs lañu donc lii war lañ ko accepter lii waruñu ko accepter mais aussi si benn fànn il faut aussi buñ ko jël yëpp ñuux ko rek ni voilà waruñu def lii parce que ñoom seen école ñoom ñoo ko yor ñoom ñooy gérer seen école tamit bu ñu amee seen charte ba nga xam ne dañ ko teg te charte bi ñu wax leen ni ñun condition bi moo nekk suñu école pour ñu accepter suñu képp ka nga xam ne yaa ngi fiy jàng mais ñoom tamit loolu seen droit la ñu wax ko léegi nag ça dépend est-ce que charte yi dëppoo na ak charte bu mag bi mooy bu éducation nationale Sénégal est-ce que ñoom nangu nañ loolu wala nanguñu ko je crois que problème bi foofu la nekk mais pour bañ a am problème du tout gars yi war nañ lëkkaloo waxtaan ba juboo ñu indi saafara si situation bi parce que bu ñu indulee saafara si situation bi leneen lay jur si Sénégal te loolu moom yàlla nañ si yàlla musal ñun on vit en harmonie au Sénégal musulmans yi ak chrétiens yi donc ñu ngi déggoo je crois que am na ay biens yi nga xam ne tamit am na suñu réew muy pétrole muy leneen gars yi il faut ñu def ndànk il faut ñu bàyyi xel ni Sénégal bu dëmb ak Sénégal bu tey bokkul donc dafa am ay nit yi nga xam ne tamit ñu ngi si ginnaaw bëgg a yàq looloo leen tax a jóg donc dañuy xool teg ay plan yu ne pour que Sénégal pour que dëkk bi tàkk et que 2021 ñun lu ñu war a def wala dans 2 ans lu ñu war a am ñu bañ koo am loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal
En tant qu'Africain, le Makhalat, c'est médias africains. Je crois que les médias africains, ils ont beaucoup de choses à faire, quoi. Franchement, hein. Le nous voir débarrasser d'abord, moi, affaire complexe, quoi. Sénégal, par exemple, vous nous les exemple Sénégal. Écoute, Sénégal, c'est des gens qui sont imbibés de valeurs qui sont là-bas. Tu comprends? Sénégal, dañ leen ragné sur le bari. Bo démé ci monde bi nga né yow sénégalais nga gars yi leneen lañ lay xolé. Té fierté là en fait parce que sénégalais lu ñu xam ci sénégalais depuis Léopold Sédar Senghor sénégalais ay intellectuels lañ sénégalais ay borom xam-xam lañ sénégalais am nañu savoir vivre mais dafa am lenn li nga xam ne ci lu ma gis ak su ma gis-gis bopp bu ndaw bu nga xam ne sénégalais journalistes sénégalais yi war nañ ko def mooy prendre au sérieux si lu ñuy liggéey je crois que dafa am solo kuy liggéey télévision wala rajo média du caaxaan média du caaxaan te média dafa am yoon bu nga xam ne moom nga war a jël vision bi am na fi solo tamit parce que Sénégal je crois que am na ay télé yi nga xam ne c'est vrai que am nañu vision mais parce que télévision loolu moo si gën a am solo mooy vision bi objectif bu ngay tracé donc loolu moo gën a am solo sa cible est-ce que sa population mu ngi ciblé donc je crois que loolu yëpp dafa am solo am na ay télévision nag yi nga xam ne par exemple ñu ngi koy def par exemple waa TFM ñu ngi góorgóorlu seen télé bi tamit maa ngi gis ni yéen a ngi def ay effort 2STV ñu koy def donc je crois que fu mu toll nii médias africains yi kenn mun leen jàngal dara donc c'est des gens yi nga xam ne am na ñi nga xam ne pas ñëpp nag mais am na ñi nga xam ne vraiment ils font le boulot problème bi mooy que ni sérieux bi rek mooy problème bi xam nga média dafa di leen la nga xam ne il faut nga sérieux si secondo il faut ñu bañ a am complexe Sénégalais suñu problème lu ñu gën a tardal je crois suñu monde bi mooy complexe bi ak accepter l'autre comme il est loolu sénégalais mayu la ko sénégalais liberté boobu joxu la ko donc loolu c'est très dangereux si média mais c'est très dangereux si réew moom parce que xoolal ñun man mii di wax ak yow Sénégal laa jógee chance bu ma am fii joxuñu ma ko Sénégal te pourtant doomu Sénégal laa donc voilà tubaab bi moo ma gëm jox ma lu may jox tu comprends ba tey sax dina am ay critiques yu bëri suma kaw maa ngi koy dégg damay nekk fii peut-être que gars yi duñ taxaw rek wax la mais bon voilà doo faale kenn parce que yow xam nga ni yow weer bu dee yaa nga am sa xaalis dugal ko sa poche et puis di dundal sa njaboot tu comprends de la sorte que yow même pour delluwaat sa dëkk problème lay doon et te loolu moom subhaana maa taale parce que ku fi nekk ku ne boo jàngee bëgg nga delluwaat sa dëkk jëm leen jox lu nga xam ne au moins la rigueur dina servir sa dëkk mais on te permet pas de le faire au niveau du Sénégal parce que mentalité yi foofu la toll donc loolu la ñu war a bañ quoi sisante bi ak iñaanante bi soxarante bu nekk ci biir wax bi ça sert à rien donc war nañ dépasser loolu je crois que médias sénégalais c'est vrai qu'il y a des gens yi nga xam ne am na ay médias am na ay journalistes yi nga xam ne c'est des journalistes qui sont compétents au Sénégal fu ñu dem wax loolu moom dafa bëri Sénégal journaliste Sénégal bu leen xeeb c'est des gens qui sont imbibés de valeurs du ñëpp nag mais bon voilà c'est toujours comme ça c'est comme en France fii donc problème complexe bi il faut ñu dindi ko déjà si langue bi bu ñu jëlee exemple bi ay gars yi nga xam ne nekk par exemple Sénégal boo nekkee nga làkk français def benn faute ñu naan la pourquoi il fait mu naan ma def na faute donc ça c'est un grand problème boo defee faute si wolof kenn du la wax dara boo defee faute si français si jaaxanke wala si beneen làkk kenn du la wax dara mais boo defee faute si français ñu naan la oh il a fait une faute alors que fii faute président de la république bu nekk France fii allocution ancien président bi demal nga déglu ko nga xool mais ay faute kese la mais ñoom faalewuñu loolu pourtant ay tubaab lañ fii lañu juddoo fii lañu yaroo tubaab lañ namp tubaab la ñuy wax donc complexe yooyu il faut ñu bàyyi ko il faut ñu toll benn situation bu nga xam benn période bu nga xam ne il faut ñu jéem a bàyyi yenn trucs yi et puis avancer demal si anglais yi c'est pareil mais da ngay def ay fautes en anglais est-ce que gars yi faalewuñu la sax ñoom lu France fii si boppam boo fi nekkee am na yenn yi nga xam ne da nga koy def mais gars yi c'est le cadet de leur souci donc je crois que Sénégal il faut que ñu bàyyi di def promotion colon bi il faut ñu jël li nga xam ne ñoo ko moom en fait donc ñu ñafe ko pour que loolu mu nekk je crois que loolu mooy médias yi si base boobu la ñu war a def seen programme yi si loolu la ñu war a tënku et puis bon xool lu ñu war a mën a def parce que c'est possible parce que sénégalais sama ay borom xam-xam rek ñoo nekk Sénégal.
waaw am yaakaar ci continent africain je crois question bu may posé nii donc je crois que pose question bu am solo la parce que man question bi daf ma neex ñëpp xam nañ ne même fii damay def télévision yu bëri damay def ay plateau yu bëri macha allah maa ngi ciy sant yàlla bu baax c'est pas parce que maa mun gars yi wala maa xam lii wala maa xam le non peut-être dama am opportunité rek yi nga xam ne bon gars yi amuñu ko loolu rek la mais gënuma leen jàng gënuma leen xam voilà donc mais lu am solo pour wax ko mooy que ni continent africain bi je crois que il faut ñu xoolaat suñu bopp bu baax il faut ñu xoolaat suñu bopp bu baax problème yu am Afrique yëpp xoolal problème bu am Afrique du Sud par exemple mais ay africains yi nga xam ne dañuy rey seen i morom africain mais européen lu ñuy wax mais monde bi lu ñuy wax pourtant am nañu ay institutions africaines yi nga xam ne war nañu wax ay organisations africaines yi nga xam ne war nañu wax parce que ñoom ñooy gérer Afrique Union africaine mu ngi fii mais doo dégg kenn di wax wala bu ñuy wax dañuy wax tardivement mais ba kañ parce que nit ki boo respecté wul sa bopp dañ la ne uude nu mu la gisee noonu la lay awoolee et effectivement c'est vrai je crois que loolu mooy suñu bébét loolu mooy suñu problème ñun Afrique il est temps que africains yi ñu yeewu ñu jël suñu bopp en charge suñu institution yi ñu xool lu nga xam ne bu dee mënuñu dem ñu xool par exemple ay CEDEAO wala ay truc même bu dee dañ koy fàcc ñu pàcc ko pàcc def par exemple def benn organisation boo xam ne dina concerner quelques pays yi nga xam ne dinañ bëgg ils sont objectif bi bëgg nañ ko atteindre te bëgg nañ ñafe pour loolu donc voilà il y a beaucoup de problèmes yi nga xam ne ñu ngi Afrique man on m'interpelle par rapport à cela parce que journaliste africain là d'origine mais journaliste politique là donc am nay président yu bëri yi nga xam ne xëy na dina seen i nit seen i conseiller en communication damay jàkkaarloo damay dëkkaloo ak ñoom dañuy waxtaan ci lu bëri ñu am ay réunion yi nga xam ne dañ koy def fii par exemple jóge seen réew ñëw donc ma si bokk di xool di joxe ay idées émancipatrices pour le développement si suñu continent africain bi je crois que lu am solo la am na ay idées yaa ngi fii nit ñaa ngi fii di joxe ay idées mais problème bi mooy que ni pour réaliser idées yooyu nga ni maamu problème la il faut que mu am fenn fu nga xam ne day am quoi il faut mu am benn dëkk bu nga xam ne moom moo leen di taxawal parce que justement corruption boobu ñuy wax tant que dañul ci continent bi du dem ay nit yi nga xam ne tant que ñu ngi nekk fii di liggéeyal tubaab bi mais du dem te loolu mooy suñu problème mooy suñu mbébét fii si Afrique parce que dafa am ay chef d'état yu bëri yi nga xam ne tubaab bi la ñuy liggéeyal te bu ñuy liggéeyalee tubaab bi ñun fu ñu jëm am na ay chef d'état yi nga xam ne nag dañuy jëngu carrément donc voilà il faut que gënuñu muus gënuñu intelligent mais yow xam nga lu lay yóbbu ak lu la dul yóbbu bon chef d'état yi tamit léeg-léeg il faut nga comprendre leen parce que léeg-léeg ils sont laissés pour compte bu ñu paree seen mandat yi jeexee bu ñu demee ba toog fu ñuy toog donc xam nga loolu tamit dañuy xool seen ëllëg bu ñu jógee donc loolu mooy wax ji je crois que y a beaucoup de choses à faire en Afrique et les Africains doivent se prendre en charge mais rationalisme bi il faut mu am rationalisme d'idée bi il faut mu am donc je crois que loolu gën a am solo maa ngi jégalu bu baax bu dee kaddu gu gudd na mais bon voilà lu ma war a wax yëpp je crois que xajul fii donc voilà peut-être sûrement que dina am beneen opportunité di la féliciter yow Pa Assane si liggéey bu rafet ba ngay def je crois que xam naa la te xam naa liggéey bu ngay def nii voilà je crois que jomb la et je sais que voilà tu peux faire plus que ça d'ailleurs en plus parce que bu ñu la mayee confiance rek yow mii ndaw xam naa ne bu ñu la joxee confiance si fu nga nekk rek xam naa di nga génnee yeneen yu lii parce que loolu moo gën a nekk sa fort donc voilà mbokk yi nag maa ngi leen di ku nekk di la sant di leen baalu ak jërëjëf. jërëjëf Ibrahim Ba waxtaan bi foofu lañ koy yemandi ginnaaw bi nga xamante ni nit ñu cëraloon ci waxtu jeex na ñu leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ñu yendu jàmm.